salaamaaleykum. Gis ngeen jëmm yi ma taf fii seen photo fas yéene waxtaan ci ñoom ni ma ko defee woon ci ñaari imaam yoo xam ne ci salafiya gi lañ bokk di imaam Ahmad Jib ak imaam Alioune Badara Ndaw ngir rafetlu seen waxtaan ak seen manhaj ak seen uslub bi nga xam ne moom la ñuy wootee jëme ci yàlla noonu laa fi tafaatee jëmm yi itam ngir rafetlu seen liggéey ak seeni façon discours ak ni nga xam ne noonu la ñuy waxtaanee jëme ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndax kat dafay baax ku ci mel ni man damay faral di attaquer ñenn mutasawwifa yi nga xam ne dañuy wax ay wax yu juunu lool ñu tuddee leen ay daanukat ak yi ñuy demee day baax nag ab mbooloo boo ci gisee safaan ba dénoncé ko boo ci gisee lu baax ñu mata roy tamit nga daal di siiwal loola niñ koy defee ci salafiya gi noonu lañ koy defee ci mutasawwifa yi bokkuñ tam ci ñi nga xam ne bëgguñu waxal ab kuréel lu baax ngir bañ ña leen di topp te bokk ca weneen kuréel wa désabonné ci seeni compte wala attaqué leen wala dal seen kaw ba tax na ku ci mel ni imaam Ahmadu Rafaayi wax dëgg yàlla man ay discours am dañ maa convaincre lool te dama rafetlu anam bi nga xam ne noonu lay wootee jëme ci yoonu murit noonu lay wootee jëme ci suñu borom subhaanahu wa taala ak xikma bi nga xam ne suñu borom defal na ko beneen ba ca sopp sentir naa ci ay kàddoom laa yaxaafu lawmata laa'im ndax bari na mbir yi muy dénoncé ci murit gi amaat na ku melul ni moom wala am fit wu mu am ak taxawaay wu mu am ak maandute gi nga xam ne nekk na ci moom sañoo koo dénoncé te it nag mu am ci cër lool ndax sët la ci sëriñ bi waaye tam doom la ci doomu ki nga xam ne ku ràññeeku la ci yoonu murit muy sëñ Fàllu ànd ak loolu yëpp nag mësta wone loolu su ko neexoon toog bank ay loxam bank ay tànkam du yeey du yàbbi te lépp lu mu soxla mu am ko waaye defut loolu mu ngi jàngale mu ngi xutba te murit ak kudul murit yaa ngi rafetlu ay waxtaanam beneen ba ca topp seetlu naa ci moom lu ulama ul hadis li ñuy tuddee musalsal nga xam ne booy jàng bay ko ne dafay wax ni musalsalun ulma ala wasfin ata mislu ama wallahi an baanil fata kazaka qad haddasanihi qaima aw ba'd al haddasani tabassama musalsal mooy ngay nettali mbir fexe ba ngay nettali mbir mi kala ko nettali nam la ko nettalee woon geste yi nga xam ne def na ko ci keroog ba mu la koy nettali nga mën koo nettalee comme noonu def même geste yi dama koo seetlu rawatina keroog ba muy toppandoo waxu Senghor ñi te loolu day wane ni kii ku mokkal la liñ koy wax waaye tam ku bàyyi xel la ci axbaar yi nga xam ne mu ngi koy joxe ñu jàll ci sëñ Mbay Si Abdu sëriñ bi nga xam ne doom la ci maam Abdu di sët ci maam Cheikh Sidi Alxaaji Malik Si mu nekk ci tariqa tijaaniya mu bari taalibe yoo xam ne bés boo defee discours bu wuteeg seen bànneexu bakkan wala bu wuteeg lañ gëm donte ni jàpp nañu dëgg la fekk ay caaxaan la soo moytul ñu noonoo la wala boog yu bari yañ doon sëkk ak yow dootul amati ma gis ne nag bari na lu muy dénoncé bari na loo xam ne ñu ngi koy bay wala ñu ngi sëgg bàyyi muy jàll moom def koy day taxaw ci jaar ci digg bi leeral ko xamal leen ni lii bokkul ci tariqa bi lii bokkul ci diine l'islam ndax tamit l'islam avant tout damay faral di wax ni tariqa balaa ngaa nekk ab mutasawifa soobu yoonu tariqa da ngay nekk jullit ba noppi mosoo gis koo xam ne nekkul jullit ba noppi mu ne dafay nekk ab zahid dafay nekk koo xam ne dafay yëngu ci wàllum dëddu aduna ak yi ñuy demee di yëngu ci fukk du suñu borom te nekkul jullit loolu mënta nekk kon nag da ngay nekk jullit ba noppi tariqa ab ndollan la mën nga bañ a nekk ci tariqa sax te du la tere nekk jullit kon nag ab jullit lépp lu lislaam di tere boo nekkee ci tariqa ak boo nekkul tariqa da nga kaa war a moytu te damay gis ne ay discours am da ciy insister leen di wax ni lii ak ndollan la donc waaye nag lépp lu lislaam di tere tariqa bi daf koy tere te dafa bari ñoo xam ne ñañuy bége ak ñañuy topp ci tariqa yi mooy ñay wax la neex mbooloom tariqa bi lu ëpp te nit moom souvent mbooloo ñu ëpp la ñuy topp du doon dëgg waaye ay caaxaan lay doon walakin aksara naas alquran moo ko njëkk a wax laa ya'lamuun laa ya'qiluun ak yi ñuy demee laa ya'lamuun ba tax na moom ay discours am dañ koo saluer dañ ko rafetlu lool ñi dem ci Seex Maahi xafisahullah wa raa Seex Maahi dafa bari ñi nga xam ne dañuy wuyoo ay aarif di wuyoo ci xam-xamu baatin dafa bari mbir yu ñuy ñoddi mu nekk koo xam ne nag dafay dénoncer yooyu ba noppi di leen xamal ni yooyu ngeen di ñoddi bu dee ci baatin ngeen koy jëmale na ngeen yëg ni balaa ngaa nekk nitu baatin balaa ngaa dox ci baatin zahir bee jiitu te it nag sharia lu feeñ lay àtte yàlla moo ko jox yeneen bi boo leen yoree seeni mbiru baatin ak yeneen mbir yoo xam ne moom ngeen di ñoddi fexe leen ba dund zahir bi mu mat sëkk te bépp baatin bu lay tere lu wuteeg lu la sharia digal jàppal ni du baatin waaye baatil la loolu dañ koy nemmeeku ci ay discours am beneen ba ca topp gis naa ni dafay dundal xam-xam ndax lu ëpp ci gaay yi buñ commencé yor kurus am ñaari ismu yi xëcc ak ñett rek dañuy sàgganee njàng sàgganee xam-xam sàgganee mbir yu baree bari moom nag dafay faral di dénoncer loolu ba tax na moom it ay discours am dañ maa iqnaa lool dañ maa convaincre léegi nag lu waral may rafet lu ñuy seen waxtaan ba indi leen comme exemple mooy
ni ma waxee woon ndawi salafiye gi nañu roy ci ñaari imaam yooyu noonu lay waxaate ñi nga xam ne ay mutasawifa lañ nañuy déglu ñi te roy leen te xam ne kat daanukat yeeg ñi nga xam ne seen poste lañ fi nekkal wallahi liñ leen di wax du leen jëriñ fii du leen jëriñ fañ jëm nit da ngay xool li la amal njëriñ nga topp ci am na koo xam ne ba muy wax mbooloo mi taxul de waaye poste bee tax am na koo xam ne ba muy wax ñàkk xam-xam moo tax loolu rek waxu daanukat yooyu ak waxu naxasaxandak yooyu rek la mën a wax ndax xam nga ni lu ëpp ci mbooloo mi xam na ni lu ëpp ci mbooloo mi xeetu wax yooyu moo leen di bëggal te it nag bu génnee ci sujet boobu bu génnee ci mawdu ab boobu dootul wax xam-xam ndax loolu rek la maîtriser kon nag bàyyi leen ñooñu te roy ñii te déglu ñii te xam ne balaa ngaa nekk nitub tariqa da ngay nekk jullit ba noppi te nii la leen lislaam digal lañ leen digal la leen lislaam tere moom lañ leen tere bàyyi leen ci xel ñu ngi tuub di jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu